asalaamaaleykum mbokk yi tey ji alxames fukki fan ci weeru novembre ñu fas leen dikkatal xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy li gën a fës ci xibaaru météo yi li ci gën a fës mooy asamaan soo xam daanaka bërul ay niir asamaan su leer la ñu am loolu nag ànd naag tàngaay boo xam ne mi ngi commencé di wàññeeku ndànk ci digg réew mi naam du sedd buy dugg mais diggante bi dafa nekk diggante tàngoor wu jeex ak sedd boo xam ne mi ngi ubbi ci buntu Ndakaaru ak buntu gox-goxaan yu bëri ci réew mi ñu xool nag niir yi nu mu demee ci Afrique sowu jant ay niir daanaka bëriwul niir yi nga xam dañ ko am rek ci boori géej gi la jógee mais li ci des lépp asamaan su leer la ñu am ak ngelaw loo xam mi ngi commencé upp jóge ci Sahara bi di dugg tuuti indi ngelawu jaas ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi bi nu muy demee daanaka Ndakaaru sax mooy gën a ñàkk sedd ci guddi parce que na am ñaar fukki degré ak juróom fi ci des lépp ñaar fukki degré la ñu am ci bët saalum réew mi ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñett ñu am ko ci digg bi bu ñu nee ba ci côté Ndar ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ñaar fukki degré benn ñu am ko Podor ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñu am ko diggante Linguère ak Matam ñu xool nag gox gi nga xam mooy gën a sedd ci guddi gi daanaka diggante Kaffrine la Tambacounda ak Bakel foofu Tambacounda ñu am fa fukki degré ak juróom-ñett Kaffrine fukki degré ak juróom-ñeent Bakel ñu am fukki degré ak juróom-ñeent foofu tamit ñu xool nag bëccëg bi ni muy demee maanaam bëccëgu àjjuma bi ci tàngaay bi Dakar nag mooy xaw a féex tuuti parce que Dakar fanweeri degré rek lay am fanweeri degré ñeent ñu am ko Mbour fanweeri degré juróom-ñaar Fatick bu ñu demee ba ci bët Saalum bi fanweeri degré ñett ba fanweeri degré ñeent la ñuy am bu ñu demee ba ca côté Ndar fanweeri degré juróom benn lay am fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Linguère ak Matam mais tàngaay bi dina gën a fees ci gox-goxaan yi nga xam nañ koy gis maanaam ci dëgg réew mi ak bët Saalum réew mi fu mel ni Tambacounda ak Diourbel dina am fanweeri degré juróom-ñett daanaka mooy gën a fees sax ci tàngaay bi daanaka lu tàngaay bu baax parce que ñeent fukki degré amuñu ko mais gox-goxaan yu bëri nañ am fanweeri degré juróom-ñett mu mel ni Kaolack Thiès Diourbel Louga fa Kaffrine Tambacounda ba côté Bakel ba Podor foofu yëpp nañu am fanweeri degré juróom-ñett mbokk yi comme ni ñu ko defee fan yi ñu def ab taxaw seetlu xool taw yi nu mu demee ci Fatick démb defoon nañ ko ci bulletin mais dañ koy baamtuwaat rek xool taw bi maanaam 2022 taw yu jéggi dayo la ñu am fële ca gox gu ñuy wax Fatick foofu am nañu 1,000 millimètres ak juróom-benn fukk ak lu tegal bu ñu xoolee ci indépendance ba tey bu ñu classé at yi nga xam ñoo gën a bëri taw 2022 la 1967 69 2012 2020 2009 ak ba côté 2010 foofu yëpp am na ñetti téeméeri millimètres ak lu tegal mais nag fi ren ji def naa moo jël raw gàddu gi ci indépendance ba tey parce que 1,000 millimètres yi dépassé nañ ko ba teg ci juróom-benn fukki millimètres donc day dëggal rek prévision saison yooyu nga xam defoon nañ ko ci tàmbali nawet bi ni nawet dina am doole ci côté Fatick moom loolu la ñu amoon donc tey jii loolu la ñu leen indiloon tey yeneen bis yi des nañ indiwaat ci yeneen prévision ak yeneen xayma ci nawetu ren bi mais bu leen fàtte nag jëm ci xibaaru météo ci wàllu site Facebook ak Twitter ci YouTube ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam